ngi toog ak jëwriñ ni Serigne Saliou Ndigal ñu fas yéene waxtaane wu li nga xamante ne moo di gàmmu bi ñu lay nuyu jëwriñ. nu ngi lay fay di la fay fayub lislaam bu may wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bisimilah. waaw jëwriñ li ñu lay laaj mooy ndigal li nga xamante ne tàbbi na suñu kaw tey ni ngeen ko jàngatee. waaw ndigal day bi nga nee ndigal tàbbi na suñu kaw rek mooy am nanu ndam alxuraan dani yàlla dani gannaaw bu ma leen sàkkee yéen mbindéef fi dama bëgg ngeen jaamu ma jaamu gi warteef la goo xam ni force la ci mbindéef yëpp jaamu yàlla waaye mu teg ca nag am naa lu ma yor de ñu ne ko li nga yor lan la mu ne li ma yor dama koy jaay loo koy jaayee mu ne alal ak bakkan wa jaahidu fi sabilillahi amwalikum wa anfusikum li ngeen yor li ma yor bu ngeen ci bëggee bokkul ak ngeen jaamu ma bu ngeen ci bëggee jaayantee leen koy may alal ak bakkan laa koy jaayee Sëriñ Tubaa foofee la nu woo ne ilallaahi minallaahi annaa muridullaahi foofee falaa jóge falaay dellu ku jëm ci moom kaañu dem dal li ciy teg ni waaye nag lenn rek a koy maye baat bu gàtt muy ndigal ndigal moo samp suuf si ndigal la fiy jële suuf si ndigal moo samp garab yi ndigal la fiy jële garab yi ndigal moom la yàlla sose mbindéef fi kun la wax te yeggul ci fa yakun Sëñ Tuubaa loo ne la ni rabbi lazi xat xaadali kun fa yakun loolee mu daan dogale moom yàlla yor dogali di ndigal yi jox na ma ko bis ni tey maa ko yor bi nga nee nag ndigal rot na mooy yokku nanu waaye dama ni muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba ko yàlla ne da ngay génn makka daa foogoon ni ñàkk nay bokkam waaye keroog ba mu demee madina bi muy ñibbisi ndekete ci la ku ñëpp di topp sëñ Saala génn madina jëm Dakar waaye bu dellu si nit ñu yuuxu ngir jëmmi Serigne Saliou foofu laa koy yemale. ñu ngi lay siyaar bu baax di kontaan nag li lay laajaat mooy ñu ngi gàmm fii Madinatu Salaam waaye su ngeen paree ndax di ngeen di dem Njurup fekk sa sëriñ. ahankay beer ndeyaa ngi jox nanuy nag démb la ko tàmbali ay nag la nu jox ñu tàmbali démb di bernde tey jii di bisi gàmmu gi nu def ay ndékki romb ko mbooloo maa ngi ci xol li ñu fas yéenee taal añ yi togg ay reer bu nu reeree ba nuppi dugg ci oto yi fekk ko yaa ko wax ndigal la ku ko wuute ku ne day mel ni wuute nga Serigne Touba kon bu nu reeree ba nuppi dañuy dem Dakar. waa Serigne bi autorisation bi la ñuy laaj ndax dafa yéex wala dafa lu tax mu dafa tardé wala la moo waral ni mu demee ni tey. waaw ni mu demee adduna ñaara ko seq spiritualité ak temporel spiritualité mooy mbirum yàlla ci kaw suuf tempor mooy koo xam ni adduna moo leen di jàngal parce que ne leen a teete jëm ci seen borom temporel mooy mbirum adduna nguur a ko yor te ñaar ñii mënuñoo teqalikoo foog nu ànd Sëriñ Saliou daa jàngaloon seex bi ne ko ñoom ñaar saa bu nu teqalikoo réew mooma day naqari déggoo ñoom ñu dogal ni duñ ko fi defe ndax bëgg jàmm sëñ seex na Sëriñ Saliou dawal Ndakaaru fa la jàmm ja yokkee di looloo tax kon nu defe ko nin ko defee nii rek la demee. waaw ñu ngi lay nuyu bu baax di kontaan di boobu di fàttali Sénégalais yi yëpp ni leen ñu ngi fii ci Madinatu Salaam waañ Sëñ Saliou Thioune Ndigal fekk fi jëwriñ di jëwriñ Papa Ndiaye ñu koy siyaar bu baax di kontaan ci moom jëwriñ dafa am gàmm gu ñuy séentu sëñ bi tàmmal ñu ko muy 17 avril ndax 17 avril fii lay doon wala Diouroup lay doon. loolu it ndigal lay xaar dégg naa sax nga ne am na gàmm gu ñuy séentu gàmm guddi laylatu mawlidin nabi la nga xam ni sëñ Tuubaa moom lay wax laylatu mahwiriya bi nee na gii guddi ñu jëm guddi nee na moo gën ci guddi yi nee na gii guddi ci la pouvoiru Namrud tase guddi gii buur yi doonoon yéefar te bari doole bi yonent bi juddoo
Sëriñ Tuubaa nee na keroog leer gi bi mu génnee ci néeg bi leeral na foofa ba jëm Makka Musaa Ka woy ko ne keroog nga tollu Makka di seen këru Madina ya wala nga tollu Madina di seen këru Makka ya ngir leeruk rasulullahi gi yàllaahu Sëriñ Tuubaa ne nuurun xasimun xat yaraa bii ca moom xusoorun xaysara kooka guddeem googi yamul ak guddi genn waaye guddi géegi ñu jëm mooy ànduk sëñ Béthio ak Sëriñ Saaliwu keroog ba mu koy wër ba fekk ko ci tool baayam ba mooy guddik 17 avril li sos guddi gii di ndigal moo sos guddi gee moom la ñuy xaar bu ne nu dem Mbadakhoune ci digg àll ba defe ji ko fi moo nu gënal ci digg dëkk bi kon sëñ Seex rekk la ñuy déglu lu mu wax sëñ Saal ànd nañ ci ak moom fii nag la ko Sëriñ Béthio daan defe bu ñu ko digalee it ñu defe ko fi bu ko toxalee it nu toxu ànd ak moom ndax kàddoo mënu gënal lu mu mën di doon ndax mooy njëriñ fu lan koy yemal. waaw fi ngay tëjee nag fi ñuy yemale kàddu yi mooy lan ngay soññee mbokku taalibe yi lan nga leen di soññee. li ci jiitu rek mooy li alxuraan ni àndu leen ci buumug yàlla gi te bu leen tasaaroo na ngeen ànd ci buumug yàlla gi te bu leen tasaaroo loolu nag ñaara ko lal dëgg ak yërmande dañ ñu ko waxul dëgg wax leneen te ñaar moo lal loolu dëgg ak yërmande ba tax maa ngi woo mbokki taalibe yi ci nu jàmmoo ci nu xam ni Sëriñ Tuubaa moo yor njariñal àddina ak àllaaxira moo ndawal Macky Sall bu teewoon fii léegi bu wàccee ak cortège am dama ni ku ne di nga ko seeti ndax wiiw ji gendarme yi niñ koy daw di teeroo di ko xool mu lay misaal ni kii ndawal buura asamaak ndawal yàlla sun borom te Sëriñ Tuubaa nee na daama ayaati li ayaatillaahi allahu daaxiral jinaanallaahi sëñ Muntaxa mooy ndawal yàlla waaye mooy ndawal rasulullaahi tey ndawal Sëriñ Tuubaa kon nan xam ni bu nu déggoowul ak moom ku déggoowul ak moom dara jaru na nga xam ni jaar nga ci yoon woo xam ni bu la yàlla dimbaliwul dara du ko jar foofa laa woo nit ñi ñu àndandoo jëm ci Sëriñ Saaliw Ndigal ndax ndimbal li wàcc na ca moom yàlla ay dogali yàlla la li tax chrétien yi àndunoo ak yonent bi mu jëppeeloo ci arab yi dañ ni arab ak ni mu mel ñun yahuut yi ñoo leen gën ki yàlla yoo mënta wàcc ci ñoom mënta ne loola di ay dogal ñu weddi Sëriñ Saaliw Cuun la Sëriñ Tuubaa bette cantaakoon yi ko àndul ak moom tarsu nga foofu la ñuy nuyoo gaa yi te woo leen ñu daw ñëw ànd ak moom waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu kontaan bu baax kàddu yi am na solo mbokku taalibe bi dégg ngeen